اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi sant yàlla jul ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwaat ak yéen ci suñu bind yi nga xam ne baaxoon nañ ko am muy alquran ak li nga xam ne noonu lañ koy tafsiré suñu bind bi passé ñu taxawoon ak suratul humaza tey insha Allah taala ñoo jël benn saar muy suratul asr ginnaaw biñ jàngee laay su duñu ñu taxawaay ak li nga xam ne si moo di faram fàcc bi insha Allah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لما سورة العصر دي saar woo xam ne yi gën a gàtt ci alquran la bokk di ñetti laaya di saar woo xam ne borom bi subhanahu wa taala ci giñ di saxal pertaangeeg doomu aadama yépp ci ne seen dund gi amul leen njariñ ndax dañoo perte fa nga xam si fa lañ jëm muy alaaxira waaye nag du ñëpp mu joxe ay melokaan yoo xam ne ku ko melokaanoo su boobaa mën ngaa mucc ci pertaange googu moo tax mu ne wal asr ne giñ na ci jamono ne inna insaana la fi xusur doomu aadama yépp dañoo perte dañoo àlku ndax ñëpp la mooy déedéet illa alladina amanu ba mu des ñi nga xamee dañu gëm yàlla saxal seen gëm wéetal borom bi subhanahu wa taala waaye wa amilu saalihaati ñu jëf-jëf yu baax wa tawaasaw bil xaq ñu dénkante dëgg wa tawaasaw bis sabr waaye dénkante li nga xam ne si moo di muñ. kon borom bi subhanahu wa taala ginnaaw ba mu waxee nit ñi dañoo perte dafa am ñoo xam ne ñoom la ci génne ne ba mu des ñooñu muy ñi nga xamee dañoo gëm yàlla wéetal ko saxal ak kennam waaye yemuñ ci loolu jëf ju baax. kon nañ ci dégg ne gëm yàlla kese doyut faaw nit ki di fësal ngëm yàllam googu ci jëf yi muy def te mu bokk ci jëfi lislaam yi waaye nit ki su gëmee yàlla di jëf yu baax war na tamit di geesu ay mbokk jullitam di leen bàyyi xel di dénkante ñoom li nga xam ne si muy dëgg di laa biirante ak ñoom waaye tamit di dénkante ak li nga xam ne si moo di muñ dénkante muñ ci jëfe ndigal yi ak li xam ne si mooy bàyyi tere yi ak dénkante muñ ci lépp loo xam ne sa ko muñ ci musiba muñ ci balaa muñ tamit ci topp yàlla yi muñ ci lépp. kon melokaan yooyu moo tax nit ki ñàkk bañ a perte ci alaaxira ëllëg di saar woo xam ne saar wu gàtt la waaye dajale gum dajale cosaani ngëm ak tamit dajale gum dajale li nga xam ne si daanaka moo di lislaam looloo tax imam bu mag daan wax ne su fekkoon ne suratul asr kese la yàlla wàcce su boobaa dana doy mboolam ñi nga xam ne mooy julli ñëpp. kon foo nañu taxaw sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.